إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. daal ak mooy yàlla bu noppi day tuub waaye nag dañuy dellu jafe-jafe waaye nag waaye moom daal bëgg daal nan la fexee def daal ba moom bëgg na ba nga xam ne daal bu tuubee daal bañ a dellu ci loola yër nañ a mucc. maanaam kooku sax fi ne moom suñu borom ci moo wax ci alxuraan ne moom maanaam kooku fi ne maanaam na xam ne yàlla ci moom bëgg na ko ndax wax na ne yuhibbu tawwaabin tawwaab siixatu mubaalaxa la mooy koy xam day mooy yàlla jéggulu ndi maanaam rëccu nag rëccu gu wér ne dootu ci demati waaye ne suut bakkanam man ko mu delluwaat ñëwaat jégguluwaat dégg nga bu jégguluwaatee itam ba ne dootuma ci delluwaat waaye ne suut bakkanam mënaat ko maanaam moom mu jégguluwaat bu jégguluwaatee ginnaaw bi bu ci delluwaat jégguluwaat nee na kooku moom mooy tawwaab kooku nag suñu borom wax ne yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbul mutatahhiriina suñu borom moom wax na ci su yonent bi wax na ne saa yoo moyee na nga rëccu te jéggulu te xam ne yow doomu aadama képp nga doomu aadama moo ko rëcc ñoo ànd doomu aadama ku néew doole la maanaam suñu borom waxoon na ne sax ne bu fekkoon du ngeen mooy yàlla dama leen fi jëlee yéen ñëpp indi fi ñoo xam ne dañuy mooy ak jégalu ma leen di jégal loolu nag tekkul ne dañoo war a mooy yàlla tekkul ne dañoo war a mooy yàlla waaye liñ ci xamee mooy doomu aadama léeg-léeg maanaam bakkanam da koy mën fi ne yow booy loolu fi ne bu la yàlla musalee ci loolu na nga xam ne am nga tawfeex dama koy wax ci benn mbokk maa fi ne jullik fajar koo xam ne jàpp ne ñi julliwut jàpp ne maanaam gars yi dañoo farlu dañoo topp seen bakkan fekk maanaam fi ne loolu yow boo koy wax fi ne yàlla mën laa natoo bis fi ne nga biddanti maanaam loolu tawféex la bu da ko yàlla tawféexal da nga xam ne tawféexal na la gars yi deleen lay biir rek te yàlla tax waaye nag bul jàpp ne yow maanaam gaa ñi doxuñu wala dañoo wala yow doo déedéet maanaam tawféex la daa am loo xam ne tawféex la moo tax moom na sax ci di jégalu tey ñaan yàlla nag mu sorele ko ak mooy ndax mooy nag mooy yàlla mooy buntub kéefar xam nga li tax mu danger mooy dafa am gaaf yu ci ne day yàq mbir day jafeel mbir day dindi leeru yàlla ci xol day tax yu bare bari da koy sabab yoo xam ne moom lu mu ko gën a mën a moytu moo gën. jërëjëf laaj bu mujj bi day jëm xam naa ci ñu tuddee prêt bancaire ci dëkk bi xam naa ñu ci mucc bariwut lool ndax dañ ciy teg ay intérêt yu ci aju muy laaj daal jullit bi moom ndax daal nan la war a jëflante prêt bancaire yooyu nga xam ni mën na am ay intérêt xëy na ci boo ko defee ci réew mi ñu nekk. waaw loolu moom li tax mu li gën mooy mu moytu ko rek bu fekkee ne demut ba loru ci ba nga xam ne tey bu libut maanaam mën naa faatu ngir du am lu mu dunde maanaam bu fekkee dem nga ba wàllu lekk ak naan nga loru ci loolu joo xam ni lépp képp mooy tax nga mën a lekk mbaa nga naan booba moom dagan na waaye bu dul loolu moom lépp ci banque boo xam ne day jëflante ci anam gu riba mooy dalay lebal teg ca dara loolu dañ ko dafa xaram ci lislam dañ koy aaye ndax lépp ci lislaam suñu borom daa bëgg bu dee ci xaalis ni li nga ko lebal rek mu fay la luñ toll bu ci intérêt amee rek loolu moo koy xaraamal léegi nag loolu fa muy dagane fenn rek la mooy nga dem ba lor ju wér waral ko léegi nag bu dee nag ci wàllu kër nag la gën a woyofe nag kër moom mbokk yi ma ci xam yow doon naa ne yéen man ngeen ba ngeen wuti kër ndax kër da mënta ñàkk ci doomu aadama loolu moom daruura la moom rawatina fii loolu buñ ko toppee fatwa boobu buñ ko toppee fii kenn du amati kër maanaam boo gisee yéen seen mbokki turki yi ñoo ëpp ay suuf fii gaa ñi amuñu fi suuf xëy na xeeti fatwa yooyu moo leen gàllankoor te maanaam tubaab yi naa ko wax sa jamono bi ma ne ko réewum dox dajale moo xam ne fi ne kenn yoru fi dara maanaam fi ne bu ngeen fexoon ba am fi suuf su bari économie bi ngeen am lu ngeen ci téye lu dëgër maanaam kenn dut leen xatlari yéen jullit ñi waaye ginnaaw yéen jullit ñi maanaam yoruñu fi dara amuñu kër amuñu suuf lu bari manqué na moo tax fi ne tey ñu leen di xatal ak yu bari ñu duñ leen ko nangul te ndax ñu ngi koy nangul ñeneen xam nga am na ñoo xam ne kenn du leen tudd fii ci réew mi te amuñu bëriwuñ lool waaye dafa am lu rëy luñ yor ci économie bi am fii suuf am fii ay mbir yu bari moo tax nag buntu boobu nga xam ne lislaam maye na ko mooy am kër loolu moom gis naa ne moom kenn ku ne bu ko mënee am mën naa am ndax ci wàllu ndeb ci kër moo ci gën a woyof ci wet googu wet leb nag ngir liggéey ak yooyu loolu moom lañ mayewul foofu lay doy waar ndax liggéey moom mën ngaa am yeneen liggéey te du aaja ngay leb xam nga jërëjëf xam naa
sëñ bi daa am laaj wax waaw xam naa nag am na laaj sëñ Aali sëñ Ibrahima sëñ Abdou sëñ kii mujjee asalaamaaleykum man de am ab laaj ab sàkku jot la am rek waaye ginnaaw boobu dañ lay sant bu baax a baax a baax ndax yàlla te di la ñaanal waaw te xam ni jamono jii bokk nga si ñi nga xam ne dañuy dalal xolu xolu jullit ñi ak murit yi dama si na murit yi bokk nga si nga xam ne da ngay namm seen xol ñu yëg ak teewlu yëg bànneex si booy waxtaanee lu jëm si wàllu diine wala nga waxtaan jëm si wàllu sëriñ bi kon li war mbir yëpp mooy ñaanal la te borom gën laa dëgëral te mbir li nga xam ne moo tax nga def njëriñ suñu tubaab nga am ko. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. léegi nga xam ne moom laa wax tàggatoo bi la muy waxtaan wu doon def bu jëm si jaar-jaaru sëriñ bi yaakaar naa 2023 nga ko defoon. waaw ndeysaan ci anam boo nga xam ni jafe na gis anamu waxtaan bu mel noonu. ndeysaan kon tàggatoo bi mooy fa nga ko yemaloon nga àggale ko. ndeysaan bu soobee yàlla. incha allah ndax dem nga si ne buntu bu bëree bëri waaye dugg si bi moom moo yaatu noo nga xam ni xëy na wax lépp du xaju fi waaye foo ko mën a àggale rek ñu ngi sax ci yow nga àggale ko ndax njëriñu jullit ñëpp la. incha allah loolu laa amoon salaamaaleykum. ndeysaan incha allahu taala incha allah incha allahu taala. jërëjëf man moom maa laaj naw rek sànq si sa waxtaan ginnaaw bi ñu nuyoo ba di jégaluwaat si kàddu yi dina jox sa waxtaan ñu sëñ Ahmadou Mbacke bu baax ak sëñ Abdoulaye xam naa laaj bi ma amoon rek mooy sànq si sa waxtaan yaa ngi naan ñun murid yi dañoo xaw a tëj maanaam man na ni foog nga ko cox wante doon na baax nga dëgg la sax wax dëgg yàlla loolu loo li nga xamante ne dañ koo seetlu fii sax maanaam tëju boo xamante ne nii dafay faral suñu organiser ay moo xam ay màggal ak gàmmu ñun rek ñooy nekk sa saal ba maanaam ñun ñu nekkoon Sénégal jóge Sénégal ñëw fi ñu ko dafay ne ouverture boobu dafa des donc li ma doon laaj rek mooy lan nga ñu mën a baaxee loo xamante ni lii mën nañ koo def loo xamante ni bi mu commencé ubbeeku waaw loolu moom dina ko beneen bi mooy suñu pour tànk yi nga xamante ni fi lañ nekk lu am solo la dëgg la dañuy jóge Sénégal xëy na di ñëw fii jàpp ñu woon ni ñu bëri suñu jëriñ seen salimee nga koy bañ léeg-léeg jàpp ñu woon ni buñ ñëwee jàng ba ñu ñëw rek nañuy jàng buñ ñebe rek ñibbi tey nag comme ni ñuy Europe di wax naan yàlla ak dogalam jàmm ak pexem njaboot gaa ngi ci macha allah te nag ñun ñii dañuy jógee Sénégal yàlla def nañu xëy na am na koo xamante ne nii xam nañ suñu dund ak yooyu njaboot gi fi juddoo nag donte ñoom sëñ Mame Cheikh yi ñu ngi leen di jàngal ak yooyu wante bëggoon naa daal nga ñaanal leen ci sa barke maam suñu borom dimbali leen ba dara ba leen sax mooy njaboot bu sew gi ngay dégg ñuy njaboot bu ci lu am solo la voilà xam naa loolu moo nekkoon sama contribution ci biir. macha allah macha allah macha allah macha allah macha allah. bu njëkk bi mooy tëju gi nga xam ne moom laa junj waaw tëju gi moom mel na ne am gi mooy yow yaa ko wax sa bopp gannaaw bu ngeen boolem li ngeen def lépp yéen ñe jóge woon Sénégal yéen a fi dajewaat loolu moom bunt maanaam wane na ne te ak ubbi ko mën a am te man jàpp naa ak murit ñëpp ko mën a nangu ak murit moom ëpp na sëpp ko mën a nangu même ñi ci buñ ci duggutit dañ ko mën a nangu ànd ak moom ndax yéen kenn ku ne ci ne fa nga ne ña nga nekkal yaa ngi dund ak ñoom ci jàmm te moo lay xamal ne te am na ñoo xam ne mënuñoo dund ak ñoom ci anam googu kon moo lay xamal ne ak murit boo ko dundee rek foo mën a ne da nga mën a nekk ak ñoom ñoo mën a nekkalit dañ mën a gis taarub sëriñ bi ci yow loolu moo sax ndax ñu koy xemmem ba mën a yow léegi nag loolu buntu bi ci li ma jàpp xëy na nag mën naa am yéen mën ngeen am xalaat yu gën a rafet samay xalaat waaye li ma jàpp mooy kër Sëriñ Tuubaa yii ñuy tabax yii ñuy jënd mooy buntu bi ndax kër Sëriñ Tuubaa mooy kër yàlla wajaal buyuuti kullaha masajida kër Sëriñ Tuubaa mooy kër yàlla mooy këru képp koo xam da ngaa jàq foofee ngay jëm ku am loo umpule foofee nga koy jéem a xamee ci lu waay bëggit foofee nga koy wut si
loolu lépp nag boo ñëwee da nga ko faa war a fekk war nga faa fekk koo xam daa ñàkk jàmm ci biiram war na faa fekk jàmm joojee koo xam daa ñàkk xel mu dal war na ko faa fekk si koo xam ne xelam moo am ay laaj war na faa am ay tontu foofee ci kër ga koo xam ne ruuxam moo mar war na faa am lu ko nàndal foofee ci kër ga koo xam ne jëmmam itam moo bëgg a dund wala am lu mu yitte woo war na ko faa fekk loolu nag bu fekkoon kër Sëriñ Tuubaa yi def nañ ko noonu nga xam ne tey loo bëgg rek fekk ko fa dégg nga ci wet yëpp ci wetu jëmm ji li muy soxla ak xel mi li muy soxla mooy bibliothèque bu mag boo xam ne lépp luñ bind ci yoon wi ak lu ci aju mi ngi ci ngeen di bind it di ci dolli téere yi itam ngeen ubbi ko bañ ko yemale ci murid yi nga xam ne ñëppay ñëw di fa jël si téere defe ko ci anam goo xam ne itam tubaab bi nu ñu mën a mel rek ak lu ñu mën a mel rek bu ñu ñëwee man faa ne ngeen bañ a si bàyyi xel seen i melo ñoom waaye nañ ñëw jël téere yi di jàng dem loolu ngeen am ko fa am fa itam dégg nga maanaam wérdul Sëriñ Tuubaa yi nag wérdul Maaxoos yi ngeen ko fay joxe maanaam fay ñu mën a ñëw tey ji rek moo ngi wax mbokk moo xam ne xëy na du murit te bëgg naa nee na barkeloo wérdu yi moo ko wax mën a ko bis bi daal na ñëw bu ñëwee ñu jox ko maanaam mu tàmbali barkelu waaye loola fi ne man dama am koo xam ne ma suñu mbokk mu bu baax ci réew mi moo xam ne moom damay ci beneen tarixa damay bañ a tudd tarixa bi mu indi jafe waaye dafa yoroon benn wérdu biñ jëwlantee mu ne ma daa bëgg ma jox ko wérdul Maaxoos ngir bu koy barkeloo bi ma ko waxee ay fan lañ ca teg mu woo ma ne ma sëñ bi man de bàyyi naa wérdu yëpp maa ngi far ci Maaxoos bi ne ma la di mosuma koo xam moo tax masalan loolu lépp bu fa amee ci kër gi wax nga day doon maanaam kër yàlla kër lislaam gi sëñ Murtala mu Mbàkke bu baax ma daa wax di jëmmal lislaam ci anam gu mu gën a wéree di jëmmal suñu borom di jëmmal sëriñ bi nekk centre culturel boo xam ne itam lépp loo bëgg a xam da nga ko fay xam waaye nag jàkka itam ngeen boole ko ci jàkka itam buntu la ci ubbi ko itam te bu fekkoon tey kër gi dafa nekk jàkka ju mag yoo xam ne ñëpp fi jullisee te ngeen wut imam boo xam ni maanaam day am équilibre boobu ñu doon wax mi ngoog maanaam boobu moom nga xam ne ñëpp fi jullisee loolu boo waaye itam buntu la ci ubbi ko ci ñuy def waaye di bind itam di joxe loolu buntu la ci ak gëstu sëriñ bi ak yéen demee loolu damay yaakaar dafa xamoo wax naa lépp waaye loolu mooy li ëpp solo ci ubbi ko ubbi daal loolu mun ci ñàkk nag ñaareel bi laaj bi mooy waaw tout tànk yi fi ne tout tànk yi fi ne nag sëñ bi am ngeen ci responsabilité bu mag a mag nag waaw ndax bu ngeen leen bàyyi tubaab yi dañ leen jox seen i meloog seen i jikko ay tubaab yi ñuul la ñuy doon moo tax loolu aaja na daayira bi itam ngeen gën a dëgëral njàngale mi ak njàng mi ba buñ ñëwee maanaam ñu leen di xamal la leen tubaab yi xam tubaab yi moom lañ leen xamal mooy wetuk adduna gi ya'lamuna zahira min al-hayati dunya waaye am na wet goo xam ne yéen rek yéen leen ko mën a xamal fii ci daayira bi mooy seen pas-pas ak seen démb ak ñooy kan dégg nga loolu ñu doon wax ak murid gi ak sëriñ bi ak yi ci aju loolu nag seen laaj ñoom seen téere bi ñu def moom buntu bu maanaam jéego bu rëy ngi noonu téere bu am solo la waaw biñ def nii te fédération bi def mool ko loolu moom wax dëgg liggéey bu rëy la boo xam ni yaakaar naa yeneen réew yëpp dinañ ko soxla loolu ab jéego la ci loolu nag dañ ko war di jàngale fii xëy na nii ñu def nag nga xam ne tey maam Cheikh wala gars yi ñooy seet maanaam la des ci seen waxtu ñu koy jox daara ji sax loolu moom baax na waaye nag li baax sax mooy dem ba am koo xam dafa féete yore liggéey bi mën a saytu gone yi ñuy jàng ndax loolu gis nañ ko ci bërëb nga xam ne dañ dem ba mën a jàng ñaari fan wala sax ñuy jàng ci jumtukaay yi ay WhatsApp yi wala application yoo xam ne dañ cey mën a jàng waaye lu mën a xew moom doom moom day responsabilité boo xam ni suñu borom dana koy laaj ëllëg suñu borom yomal xëyam bu ñu demee wax nañ ne dana leen laaj sa doom ji ndax jàngal nga ko diine ak noo koy ndax yar nga ko yarub diine Seydina Umar ibn Khattab xëy na foofu lay jeexale dafa am ku ñëw ci moom maanaam di jàmbat doomam ne ko sama doom ji dama dóor Seydina Umar woo doom inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu